حكم بالفناء على هذه الدار وبالبقاء في الدار القرار، وأشهده وأحمده تبارك وتعالى هو الذي يتيح لعباده موسم المغفرة ليرفع درجاتهم ويكفر عنهم سيئاتهم. أحمده تعالى على فضله وإحسانه، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، أيها الناس، نحن في نهاية شهر رمضان المبارك، تربح فيه السنة ثواب الفريضة، وتربح فيه الفريضة ثواب 70 فريضة، يربح فيه العمل في ليلة واحدة ثواب العمل في 1000 شهر. أيها المسلمون، بالأمس القريب كنا نترقب حلول هذا الشهر المبارك، واليوم ننتظر انتقاله ونهايته. فلننظر في واقعنا مع أنفسنا قبل دخول هذا الشهر وحالتنا الحاضر. هل صلحت أعمالنا؟ هل تحسنت أخلاقنا؟ هل استقام سلوكنا؟ هل زادت رغبتنا في الخير وكرهتنا للشر؟ إن كنا كذلك فقد استفدنا، ومن لم يدرك ذلك فليعلم أنه لم يستفد منه. عباد الله، لئن انقضى شهر رمضان فإن عمل المؤمن لا ينقضي إلا بالموت، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. ومن علامة قبول الحسنة فعل الحسنة بعدها. يا من عرفت في الرمضان أن لك ربا، كيف نسيته بعد الرمضان؟ يا من عرفت في الرمضان أن الله أوجب عليك صلوات الخمس في المساجد، كيف جهلت ذلك بعد رمضان؟ لقد قال تعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. الحمد لله رب العالمين، حكم بالفناء على هذه الدار وبالبقاء في الدار القرار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، إن الله شرع لكم في ختام هذا الشهر المبارك صدقة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث، وطعمة للمساكين، وشكرا لله على توفيقه. فيجب إخراجها عن الكبير والصغير والذكر والأنثى، ويجب إخراجها على كل مسلم غربت عليه الشمس ليلة العيد وهو يملك ما يزيد عن قوت يومه وليلته، عن نفسه وعمن تلزمه نفقته. وقدرها أيها الإخوة صاعا من غالب قوت أهل البلد. فوقت وجوبها أيها الناس غروب شمس ليلة العيد، وهناك من قال طلوع الشمس يوم العيد. فمن أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة، ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. kon mbokk yi, ginnaaw bi ñu daanelee xutba bi ci làmmiñu arab, dañ koy tënk rek bañ gën koo mën a jariñoo di sant suñu borom bi nga xam ne moo ñu moom te moo may jaam ñi période bii ñu nekk muy période u njéggal, ngir yëkkati suñuy daraja tam ba pare far suñuy bàkkaar yépp moom suñu borom. ndax yonent bi doon na wax ni ñaar ñii buñ doon wax tey nit yambar ci ñu jéggal ñu ci baat bi dañ naan ñaar ñii la. ñu ne ko ñaar ñan mu ni kenn ki dugg ci weeru koor ba weeru koor wi jeex te yàlla jéggalu koy bàkkaaram, ak ki dund ndoog ay waajuram ba ñu faatu te liggéeyul ci ñoom lu ko dugal àjjana. ñaar ñii de bu ñuy wax yambar dëgg ñoom la. kon ñi ngi ñaan xéewal ci suñu borom, ñi ngi ñaan xéewal ci ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam. yéen nit ñi, ñun de ñi ngi ci jeexantalu weeru koor wu tedd wii nga xamante ni weeru koor la woo xam ne foo ci defee naafila te day yore tuyaabay farata.
foo ci defee farata mu yore tuyaabay juróom-ñaar fukki farata, benn farata boo julli tuyaabay juróom-ñaar fukki farata lay doon mbokk yi. mi ngi ci génn guddi goo xam ne soo ci jaamoo yàlla day wecci junni weer. yéen jullit yi loolu lañ amoon ci weer wi waaye ñu xam ni démb rek bu yàgguloo ñi ngi doon séentu weer wu màgg wi waaye tey jii ñi ngi séentu toxuk weer wi ak jeexam. waaye nag ñu war a jàngat suñ bopp ndax day mel ni weer wi suñ borom dañoo defal examen la'allakum tattaquun ba mu ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaquun maanaam farataal naa ci yéen koor ñi ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu ngir ngeen mën ca am diplôme boo admee ragal yàlla nag mooy yàlla bu mu la séen fa mu lay tere bu mu la ñàkk la mu lay digal fa mu lay digal bu mu la fa ñàkk fa mu lay tere bu mu la fa séen mooy def ndigali suñu borom yi bàyyi tere yi. kon nag nañ xool suñu bopp ci ni ñuy dunde tey jii ci weeru koor gi ak bi weer wi bëgg a jeex ak suñu melokaan la jiitu weer wi ndax suñuy jëf gën naa baax mbokk yi, ndax jëflante yi gën naa baax mbokk yi, ndax suñuy jikko gën naa jekk mbokk yi, ndax war yi ñu daan def ndax wax yu dul dëgg yi ndax yooyu yëpp ñu doon def ndax bàyyi nañ ko mbokk yi. bu fekkee ni ndax suñuy jëflante ak nit ñi jub na mbokk yi, bu fekkee ni kat gis nañ ni suñu bëgg-bëgg ci lu baax gën naa yokk, suñu bañ lu bon gën naa yokk, ñu gën a jub nañ xam ni jariñu nañ ci weeru koor gi bu baax. kon diplôme bi ci yàlla lay joxe at mi nañ ko. waaye su fekkee ni yëg nañ ni loolu amul ci ñun nañ xam ne day mel ni weeru koor wi jariñu ñu dara, day mel ni jariñu wuñ ci. kon jaamu yàlla yi nañ xam ni weeru koor jeex na waaye jëfi jullit du jeex abadan ba muy faatu. da ngay gis jeeru koor jàkka yi commencement bi sax da ngay sax bu demee bay jeex sax da nga gis jàkka yi commencé vide, jàkka yi fees ci commencement bi, jàng alxuraan yi, zikkar yi, moytu yu bon yi. waaye bu weer wi dee jeex day mel ni rek nit ñi dañu leen woon tere woon nañ leen lu bon léegi daganal nañ ko. nañ xam ni weeru koor wi dana jeex de waaye jaamu yàlla du jeex mbokk yi, ndax suñ borom day dañ koy jaamu ba faatu di ñëw. bokk na ci nag mandargam nangu ni sa koor gi baax na ak jaamu yàlla goo mën a def lay wane ni baax na mooy boo defee lu rafet. lay wane lu rafet la baax na mooy da ngay bëgg def lu rafet ginnaaw ba nga paree ca loola, mooy da ngay sóobuwaat ci def lu rafet. mooy ginnaaw koor gi koo ci gis la mu doon def mu gën koo continuer, lu baax la mu doon def mu gën koo continuer, yu bon yamu doon def mu bàyyi wàññi ko na rafet njort ci kooram. waaye ku melul noonu kat bu yeba mu ñaaw njort ci kooram. ñu gis ne yow mi nga xam ne xamoon nga yàlla ci biir weeru koor wi di ko jaamu, naka nga koy fàttee bu weeru koor wi jeexee? naka ngay fàttee ni yàlla am na bu weeru koor wi jeexee? doo fu ñu taalee lu jëm ci bisi nga ni fay leen, fu ñu waxee lu bon nga moytu ko, barab yu bon yi daawoo fa dem. ñi doon def lu bon ñu bëree bëri tëj nañ seen i barab. bu jamono ji sax feebar bi sax imposé na ci lu bari, waaye bu njëkk ba feebar bi amul woon it noonu lañ ko daan defee. waaye day mel ni buñ ne suba la korite moom day mel ni dañu leen woon li ngeen tëjoon lépp tijji leen ko, yu bon yi ngeen doon def yépp def leen ko. kon nañ xam ni yow mi doon jaamu yàlla ci biir weeru koor, ndax da nga xamoon nga yàlla ci biir weeru koor, ndax da nga ko fàtte bi weeru koor gi jeexee. yow mi nga xam ne xamoon nga ni yàlla farataal na julli juróom ba ngay dem ca jàkka ja ci biir weeru koor gi di ko julli, fajar yi jàkka yépp fees, bu weeru koor wi jeexee ndax yàlla daa terewaat julli ca fajar ya ca jàkka ya, ndax yàlla daa terewaat daje ya ca jàkka ya. nañ xam ne suñ borom dafa ni na nga ko jaamu ba kere dee ji ñëw. kon jaamu yàlla amul période, waaye da ngay jaamu yàlla ba kere yàlla di jël sa bakkan, ndax loolu la fi indi. waaye ñu xam ni tam weeru koor gi mbokk yi ca jeexital ga yàlla daf ci digle azakay mbuurum koor, mu nekk sarax boo xam ne jullit bi daf koy génne, waaye mu jariñ ko lan mu laabal ko ci koor gi. rëcc yi nga amoon ci koor gi, dem foo wërta dem, wax loo wërta wax, yooyu yëpp rëcc yooyu amoon ci koor gi azakay mbuurum koor day ñëw laabal ko. ndax yonent mi nga waxaat feneen ni koor gi day mel ni dafa kale diggante asamaan ak suuf, du yéeg lu dul azakay mbuurum koor. waaye mu nekk ñam woo xam ne da nga koy dimbalee sa mbokk mi nga xam ni dafa am jafe-jafe. ndax yonent bi doon na wax naan na ngeen leen woomal ba duñu laaj bis boobu, ndax ni ngay toogee sa kër sa lépp mat noonu la bëgg miskin mi nga xam ne day wër di laaj, moom it bis boobu mu am lu mu tere la njabootam ba du wër di laaj kenn. kon war nañ koo génne, jullit bu nekk war na koo génne, waaye génne ga mooy da koy génneel boppam, génneel ko mag ak ndaw ñépp ko war a génne. liir bi doog a juddu sax dañ ko koy génneel. kon nit da koy génneel ko ak njabootam ak koo xam ne dundam war na ko. waxtu wañ koy génne nag ñenn ñi dañ cee wut, am na sax ñu ni mën nañ koo génne ñaari fan avant bés bi, am na ñu ni mën nañ koo génne benn fan avant bés bi. waaye waxtu wa nga xam ne ca lay ware mooy ñenn ñi dañoo wax ni bu jant bi sowee bu ñëw suba la korite ba jant bi so foofu lay ware, ñenn ñi di déedéet bu jant bi fenkee ci bisu korite gi ca lay ware. kon ñaari wuute am na ci, waaye da koy génne nag ci lu mu koy génne mooy ci lu ëpp li muy dunde. ka koy génne nag mooy koo xam ne bisu korite gi am na añam ak reeram mat na, lu ca tegu rek kooku war na ko azakay mburum koor. su mënta génne ba mat, am nga njaboot gu takku macha allah, waaye gis nga ni mënoo génneel ñëpp, génneel ba fa sa doole yam nga yam fa. waaye bul ni mënumaa génneel ñëpp naa bàyyi ñëpp, déedéet, génneel ba fa sa doole yam nga yam fa. kon war na ko mu génne ko
génneel ko njabootam na muy toll nag mooy 100 lay toll 100 mooy lan mooy arbaatu amdaad mooy nit koo xamante nii njoolul gàttul ku digg bi nit bu bayee bu boolee ñaari loxoom bay ko ci ceeb ba mu fees wala dugub ba mu fees génne sotti loolu la ñuy wax mudd su ci amee ñeent moom la ñuy wax 100 loolu moom mooy tolloog ñenn ñi dañ koo natt ni 1 kilo 800 la ñenn ñi ni 2 kilo la mais 2 kilos moom boo ko génnee jàppal ni mat na bu la neexee tam nga natt ko nañ ko daan natt ci jamono yonent bi rek mooy tël bu fekkee njooloo gàttoo nga bari boole sa ñaari loxo bay ko ci ceeb ba mu fees nga sotti def ko ba muy ñeenti yoon loolu mooy kenn nit kon noonu lañ koy génnee waaye ñu ngi koy génnee ci lépp li waa dëkk bi doon dunde kon bu ñu doon wax ci Sénégal gi dañuy wax naan ceeb ak dugub moo ci ëpp waaye kon waxtu wañ koy génne nag wax nañ ko léegi mooy bu su boo xëyee fajar balaa ngaa julli ji ca nga ko war a génne bu fekkee ni julli ji nga ba ñëw boo ko génne boobaa doo am asakay mburum koor bu boobaa sarax rek ngay am nañu ni ndax mën nañ koo génne ci xaalis donte borom xam-xam yi wuute nañ ci waaye man damay d'accord ci ñu mën koo génne ci xaalis ndax lan sarax bu nekk lu nekk da ngay gis xool illa ja tax ñu farataal ko mooy asakay mburum koor dañuy bañ ki ñàkk wër di yalwaan ngir lu mu mën a tarale boppam bis boobu kenn du togg ceeb lu ci baree bari ci sénégalais yi kenn du togg dugub lu ci baree bari ci sénégalais yi la muy togg mooy day soppi cinam te la muy soppee cinam yow joxe woo ko mburum koor kon jox ko xaalis bu bëggee jënd ceeb bu bëggee jënd lu soppi cinam mu jënd ko su bëggee jënd doomam tubay jënd ko bu bëggee jëndal doomam daal lu jënd ko moo tax kii jël xaalis bi di ko jënd ceeb pour jox ko miskin mi na jël xaalis jox miskin lu miskin bëgg a jënd loolu daal mooy li nga xam ne moom ku ko mën a def nga defee ko noonu kon ñu ne ku ko génne njëkk ñu julli na nga xam ne am nga azakay mburum koor ku julli ba ñëw te génne goo ko na nga xam ne sarax nga am rek ci sarax yi rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka anta alwahhab tawil lana umrana sahih lana badanan wa hab lana rushda والتوفيق يا الله ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الظهر يا الله والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم بارك الله فيكم. Ahmadou Bamba kenn la Ahmadou Bamba kenn la Ahmadou Bamba kenn la